Assalamualaikum sama gaay ma leen nuyu ñep di leen ziar bu baax baax di leen jaajeufal di leen fatali yeen ngi seen bir canal Omzo TV officiel ñu leen ci jaajeufal bu baax baax di wax na bi day gan nga ci seen bi nga abonné te bes cloche de notification yi ñëwaata yow ci benen nouvelle astuce rek nak ngay localiser personne comme nga bëgg localiser ba nga bëgg dem fenn nga bëgg localiser ba xam ko c'est facile quoi lolu pour ñu wal leen ko dañ lay ñëw application bi kay def su ko defee léegi avant dañuy dem Play Store léegi soo ñëwee Play Store nii yaa ngi nii nga ñëw si barre de recherche bi boo ñëwee si barre de recherche bi nga bind Google Earth ngay bind par exemple Google soo bindee Google Earth moo nekk nii espace Google Earth moo nekk nii nga tàpp si nga dugg si wacce bu baax application bi mo nek ni mo tuddu ni Google Earth mo nek ni ñun nak télécharger nañ ko paré ya nak bo ci duggé bo ñëwé nga télécharger nga def offrir ni application bi ni lay mel quoi fo ci bëgg localiser monde bi rek dañ ka mëna localiser té c'est facile quoi légui day ñoo def offrir ñu wala non ci localiser on nek ni Google Earth ñu bay mu chargé mu ñëw bay mu chargé mu ñëw ñu wala application bi voilà application bi boko télécharger mo ñu bëgg def offrir ni lay bindo quoi comme ça lu bulu monde bi ni lay mel légui nak yow ya xol fan nga ci bëgg localiser nga bëgg xam fan nga ci bëgg localiser bo xolo ni lay bindé quoi légui ñun bu fekkante dañu bëgg localiser Sénégal soit légui nga dugg ci barre de recherche bi ni nga bind Sénégal bu la neexé timité nga def ko ni baña jaaré fofu nga appé sa ñaari loxo ni nga xëcc wa lu mu gëna jégg rek dina la génnel truc va ñu chercher Sénégal mo nekk ni ay gis ni Sénégal mo nekk ni parfois nak bo ci diggé pour forme image yi muy ñëw ni muy ñëw ni dila guide ni man na baña ñëw sa téléphone quoi mais boko bëggé ma ñëw da ngay dugg fi 3 tray boba nga ñëw nga activer cloche photo bi ni nga boko désactiver ay tour dong la lay andil mu na di lay andil quoi so bëggé mu andi ay image nak da ngay dugg ni nga coché fi mu defal la photo bi coché ci voilà bo ci coché automatiquement da ngay def da lay andil image quoi légui bo gisé ya nga gis bo xolé mi ni fi Touba Thiès Diourbel plus lay andil quoi légui bo bëggone dem Touba ngay xëcc rek lo gën dalé ag ci nga gis lo gën di xëcc rek day dem ba andi loko légui bo bëggé mu andi lako conforme bâtiment nak da ngay def li fi mu defal la 3D bi ni ci 3D bi ngay def ni bâtiment bo ci défé 3D da ngay gis mu wëndelu ni ba légui boko bëggé andi fi nga bëgg dem ben da ngay tapé fi lu mu def fi ben nit ci ngay bës bo ci bëssé nga tégg mu activé wu bo sé nga tégg mu activé wu voilà ya ngi gis nga bëssal ci mu activé wu voilà ya ngi gis ma active bu taru train yi bu la yini dem na ci bi bo ci bëssé automatiquement da ngay gis né daf lay yundu nga mu andi la ban la ke forme voilà da ngay gis automatiquement daf lay nga gis taliba ngi ni gis nga va mu charger mu ñaar la gis nga ya gis juma Touba gis nga j'espère que ne leer na quoi gis nga si train boole bi instant bi foo si bëgg localiser rek da nga koy localiser te c'est facile day leer naa ni yaa ngi gis voilà boo bëggoon dem si ko ni da ngay tourner ni ci fi mu defal la flèche bi ni rek ngay top
bëggoon a dem si jumaa ji automatiquement yaa ngi gis dangay xëcc nga topp flèche bi nii daf lay yóbbu ba si jumaa ji ak foo si bëgg a dem rek boo ko localiser danga si dem c'est facile quoi. léegi ñu après tour ñu génnaat wanaat la beneen. waaw ba tey gis nga ñëw wanaat la beneen yaa ngi nii si localisation bi boo xoolee yaa ngi nii Dakar boo xoolee ñu xool Dakar ñu dem on va da ngay zoomer di dézoomer rek instant bi loo gën a xëcc day gën a dem voilà gis nga yaa ngi xool nga dézoomer ko zoomer ko ba mu jege nii voilà waaye nga dézoomer ko fan nga bëgg a dem instant bi da ngay xëcc ba mu gën a jege nga bàyyi mu chargé bu mu ñëw automatiquement day gën di leer boo ko xawee dézoomé léegi boo bëggee mu def saaro forme bâtiment da ngay def nii si 3D bi nii ngay cliquer si 3D bi automatiquement day tourné wu andil la forme bâtiment ni mu bindoo quoi avant nga bàyyi mu tourné wu ba kii nga bàyyi mu tourné wu léegi ba danga see bëgg a dem fenn da ngay lii mel ne nit nii si ngay cliquer nii soo cliquer nga bàyyi moom it mu charge bu mu ñëw automatiquement daf lay indil ay trait yi bu la léegi trait yi bu lay ngay xoolee fan nga si bëgg a dem léegi boo xoolee trait yi bu lay nii ba fi nga si bëgg a dem après nga dem si da ngay xool ba charge fi nga si bëgg a dem la kaa bindal léegi ñu cliquer fenn rek comme ça ñu cliquer fii ci point bi automatiquement daal da ngay gis ne daf la fay yóbbu quoi mu charge yóbbu la fa on va nga patienter mu gën a leer waaw yaa ngi gis ne ni mu ngi la indi fii ci Senelec on va yaa ngi gis loo gën a kii rek boo bëgg a continuer tamit yaa ngi gis boo bëgg a continuer flèche bi mu la defar rek ngay topp on va da ngay dem xoolee moo nekk nii ñu si bari nii lañuy tourner ay vidéo te c'est facile day leer nañ foo si bëgg a dem dinga si dem doo si bëgg a lire yaa ngi gis ni saa bi mu ngi la indi nii ba buntu Senelec yaa ngi xool ni te foo si bëgg a dem nga dem si on va yaa ngi remarqué ni yaa ngi gis voilà bu la neexaat tamit nga dézoomé waat ko nga def retour bu ndaw génn faa nga xoolaat foo si bëgg a dem rek da ngay cliquer fii lu mel ne saaru nit ki nii boo si cliquer dina la indil ay trait yi bu la nii lu ne trait yi bu la yaay xool fan nga si bëgg a dem waa nga xool yaa xool fu la si neex daal nga cliquer si nga dem fa ñu charge fan la si bëgg a dem école supérieure ñu cliquer fii automatiquement boo si cliquer da ngay gis nday charge wu mu commencé dale si yóbbu voilà gis nga automatiquement daf lay yóbbu ba fi ngay cliquer mu va gis nga mu va yaa ngi gis voilà fépp foo si cliquer si fu bula fi rek daf la fay yóbbu ba nga àgg te dina la defal flèche pour nga yombal foo si bëgg a tourner pour dem rek on va nga cliquer nii pour dem yaa ngi gis waaye yaa ngi gis c'est facile quoi lépp loo si bëgg localiser rek di nga ko si localiser si mu war nekk ak fépp foo si bëgg a dem rek mën nga see localiser te c'est facile te di nga ko xam waaye ñu xoolaat feneen wala plus nga cliquer waat fii si nit bi nii automatiquement da ngay gis mu defal ay taaru train yi bu la
loolu lay trait yi bu la yaay xool fan nga si bëgg a dem. fépp foo si bëgg a dem rek ak fépp foo si bëgg a localiser rek c'est facile quoi. mën nga kaa localiser ba xam ko nga recherche ko noonu si barre de recherche bi, comme par exemple fii nii ñëw si barre de recherche bi, ñëw si barre de recherche bi nga bind Dakar, bindoon na Dakar ni bind Pikine, bind nañ Pikine ni cliquer si automatiquement daf lay registre arène bi moo nekk ni. léegi nga ba si icône bi mu dem, léegi dañ xoolee bi léegi nga léegi nga def ko sous forme waa nga ñëw ni si nga clic automatiquement day tourner position bu baax. taxawee ba position bu baax léegi yow boo bëggee dem fenn da ngay cliquer si sa bi nii, su cliquer nga patienter dina la lu mel ne saaru trait bu la yooyu, lu mel ne saaru trait yi bu la nii moo nekk nii. léegi waaye boo yaam ne nga cliquer si fenn nii rek nga xool, ñu cliquer foofu xool fii muy andi fan la. automatiquement boo si cliquer da ngay gis da lay génneel lii affaire bi daf lay génneel fi ngay cliquer, waaye yaa ngi gis la koy génneel c'est facilement te day leer naañ. boo si bëgg a tourner tamit mën nga tourner, yaa ngi gis waaye flèche bi rek ngay topp. boo si bëgg a dem dina la si yóbbu, flèche bi rek ngay topp, waaye yaa ngi gis toujours day leer naañ. yaa ngi gis foo si bëgg a localiser rek mën nga see localiser si monde bi mën naa ne, waaye boo ko dézoomé boo gën a kii danga lay dézoomé waat ba indi la forme bool bi quoi. voilà, j'espère que na astuce bi leer na. te bu fekkante ne da ngay tomb si vidéo bi nga abonné te ba cloche de notification yi pour ngay bañ di manqué suñu yeneen vidéo. di la wax à la prochaine vidéo incha allah.